بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الصيام جنة وسببا موصلة إلى الجنة وريادة للنفوس مطمئنة، وأرشدنا إلى طريق السنة تفضلا ومنة. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. والصلاة والسلام على من قال بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. سيدنا محمد الصائم القائم، وعلى آله وأصحابه الأكارم وأولو المكارم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. mbokki ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci weer wu ñu nekk nii muy shahru ramadan al mubarak. weeru koor nag weeru tudd yàlla la, weeru rafetal la jëmee ci sa mbokk, weeru saraxe la, wala weeru tuub la, weeru njëggal bàkkaar la. mbokk yi, weeru koor de Xajaaz yi dafa waxoon ne koor bokk na ci jaamu yàlla yi nga xamante ne jaamu yàlla yu diis la ci bakkan, ndax ku xëyoon doon lekk suba ba ngoon di def ay bànneexam nga xëy na ko lii de à part de aujourd'hui moom tere nañ la ko ba timis jot. Xajaaz yi nee na jaamu koor, nee na jaamu bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne am yu diis ci bakkan la, waaye nag nee na dafay sellal ruux. ndax lan? nee na ndax dafay tàggat nit ki, mooy ar-riyaada, day tàggat nit ki maanaam bakkanam wàllu xamalu salbi, mooy jëfi yi nga xamante ne jëfu négatif la yoo xamante ne da ko doon def mu bàyyi ko. nee na koor dafay préparer bakkan muy def muraxaba, muy fuglu boromam ci lu feeñ ak lu nëbbu. nee na koor dafay yar nit ki ba mu bàyyi bëgg-bëggam, ndax koor moo mën a def loo doomu aadama loo xamante ni bakkanam bi nanguwut ko woon. nee na koor moo mën a def loo nit loo xamante ni nee da koy def bakkanam di ko yenu ànd ak ay coono, waaye nag loolu yëpp da koy muñ, ndax sallallahu alayhi wa sallam dañuy waxoon ne koor nee na mooy génn wàllu muñ. koor mooy génn wàllu muñ. mbokk yi, yàlla moo ñu sant nañ woor. kon daal li ma wax ci sama muqaddima bi nee naa ne wax naa ne ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ne yàlla moo def koor muy junna nag mooy la mooy protège boo xamante ne ñin moo dox sunu diggante ak ay bakkaar. koor moom la yàlla def koor nekk loo xamante ni mu nekk benn sabab, mooy benn esel boo xamante ni doomu aadama bi mën na cee jaaree di yéeg ba dem aljana. mbokk mi, koor dafay tàggat, dafa yar doomu aadama ba bakkanam bi maanaam nekkaat comme oto bu ñu doon def entretien. ndax nit ki tey jii dem naa mars, gis naa nit ñu bari ñoo nga jënd ay sajaada. loolu yëpp koor moo ko mën a def, ngir dafa yar doomu aadama ba bakkanam bi lu bari da ko doon def ci mooy yàlla, waaye da koy bàyyi. mbokk yi, koor dafa nekk loo xamante ni dañuy tegtal, dañuy giddi. asoomu huwa yadulluna ila tariqi sunna. koor moo ñu mën a tegtal yoonu sunna. mais nag nañu xam ne waa aljana ak waa safara moo ñoo yem de. waa aljana moo ñu texe ñi, te koor nag mën na yóbbu nit aljana. ñoo ngi sant yàlla bu baax di ko ñaan mu julli ni sangu-sang yi, mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moom mi nga xamante ne moo waxoon ci xaddis ne l'islam ñi ngi ko tabax ci juróomi poto. l'islam dañ koo tabax ci juróomi poto.
juróomi poto yi nag benn mantu dem bàyyi morom ka bi ci njëkk mooy shahadatu an la ilaha illa allah nit ki seede ne muhammad jaamu yàlla la, muhammad ndawal yàlla la, yàlla ma ko yónni. bu ci tegu mooy mu taxawal julli di julli juróomi, ndax jàngoon nañ ci xadis sangu-sangi di wax naan asalaatu acdamuha bacda shahadatayn faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad taraka ad-din wa fi riwayatin uxra wa man tarakaha faqad hadama ad-din. mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ginnaaw ñaari baati seede julli moo ci gën a màgg, kon julli mooy ñaareel maanaam ponk ci lislaam ak joxe ak zakat asaka soo amee lu mat nisaab nga génne ci asaka loolu ci ponk yi la, ak woor weeru koor su koor jotee loolu ponk la maanaam ci ponk la ci ponk lislaam yi, ak aj màkk soo ko amee man ko. kon nag ñoo ngi ñaan yàlla mu julli ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mi nga xam ne as-saa'im al-qaa'im la, ak waa këram ñi nga xamante ne ñooy ñu tedd ñi, ñooy borom ngërmande, ak képp ku topp seen njub kerek ba yowmal xiyaam. mbokk yi koor la ñu waxtaanee tey ndax mawdu'an muhimmun jiddan, mawdu bu am solo ndax ñoo ngi ci koor. mbokk yi koor buñ ko doon xamle mooy lan? koor de suñ ko doon wax rek mooy jàpp, al imsaak mooy jàpp rek, ndax inni nazartu lirrahmani sawma yaani imsaakan, mooy mbir mi téye na ko, mooy bàyyi na li noonu def mooy téye ko. suñ ko waxee nag ci wàllu istilaahan wàllu jaamu yàlla, koor suñ koy dafay nekk taabudan lillahi subhanahu wa taala bil imsaaki an il akli wa shurbi wa saairi al muftarat. koor daal suñ ko waxee ci istilaahan mooy jaamu yàlla boo xamante ne yàlla moo ko farataal ci mbindeefa mi. mooy lan? mooy nit ki dafay bàyyi lekk ak naan ak mboolem yi nga xamante ni lu mel ni pikruub, lu mel ni yi nga xamante ni mooy xeet yooyu noonu jaar ci tux wala naan sàngara yi ñu mel yëpp da cee dugg. dañ koy tere nit ki bu jant bi fenkee jëm ba jant bi di so, dañ koy tere tamit mu sëy ak soxnaam. waaye nag mbokk yi koor bu njëkk bañu ko farataale, bu njëkk koor dafa métti woon trop. bu njëkk koor dañ la doon tere lekk ak naan ba guddi jot, waaye nag dañ la doon tere waale tamit nga sëy ak sa soxna bu njëkk diiran koor gi yëpp. ñi dem ba ci kanam saxaaba yi wala jamono boobu ñu bari doon ko def, doon sëy ak seen soxna yi di ko nëbbu. yàlla dem ba nattu Seydina Umar mu def ko, Seydina Umar def ko ñëw ne ya Muhammad ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, man de def naa lii ak lii ak lii, ñëw naa nag lépp lu ma lislaam daan man nangu ko, dinaa ko tegoo. kon loolu mooy sabab, mooy cause bi tax ñi mujjoon tere maanaam guddi nit ki mën na woor ba timis jot mu lekk dina encore muy sëy ak soxnaam. waaye bu njëkk loolu dañ ko tere woon. mbokk yi koor nag ñoo ngi ko farataal ci julli di ci Shaaban, ci weeru baraxlu, ci ñaareelu at ci hijriya lañ ko farataal ci Madinatul Munawwar. mbokk yi weeru koor jaamu yàlla la boo xamante ne yàlla da koo farataal ci jaam ñi, comme ñu ngi ko waxee ci atam 624 ci atam miladiya ci juddug Aïcha.
ci la yàlla wàccee ay aaya alquran yoo xamante ni def ñee tegtal wax naan ni koor de yàlla ko farataal ndax yàlla moo ñu wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. alquran nag boo koy jàng foo gis yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu xamal ne lu mu cay teg mooy condition bu métti la cay teg. bu ne woon yaa ayyuha naas moom mën na woyof, waaye yaa ayyuha alladina amanu fokk alquran waxee xamal ne du yomb. yàlla wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xamante ni maanaam gëm ngeen, dafa indi istisna. yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam, yàlla de farataal na ci yéen koor, farataal naa ci yéen koor kama kutiba ala alladina min qablikum, comme ni nga ko farataaloon maanaam ci ñu leen jiitoon ci ñoom yéen yàlla Isa, comme ñoom seen koor actuellement ñoom ñoo ngi ci nii suñu mbokku nasaraan yi. farataaloon ko ci ñoom yéen yàlla Muusa, ñoom yéen yàlla Ayub, yéen yàlla Zabur, comme ni mu ko farataalee woon ci ñoom yàlla nee na noonu laa ko farataalee ci yéen ñii. waaye nag bokkuñu, maanaam farataal gi dañ ko farataal ngir lan? ngir ngeen ragal yàlla. loolu yàlla wax ngir ngeen ragal yàlla. kon koor daal jàppal ne objectif mooy hadaf bi mu am, julluwaay bi ci ëpp doole mooy lan? mooy na nga fexe ba boo ñeme woon yàlla, boo doon sàcc, boo doon naan sàngara, boo doon tux wala bépp xeetu bon, jëw, tappale, rambaaj, lépp na nga fexe bu koor gi jeexee nga bàyyi ko. loolu mooy objectif bu koor, mooy la'allakum tattaqun, ngir ngeen ragal yàlla. waaye koor nag mbokk yi nekkul at, déedéet, nekkul juróom-ñaari weer, déedéet, waaye nag koor moom ayyaama maadudaat la, ayyaama maadudaat la. ñaar fukki fan la ak juróom-ñeent su baree. ndax mbokk yi koor nag loolu la woon sallallahu alayhi wa sallam, ñaar fukki, ndax ba muy wax naan ashahru hakaza da ko def juróomi yoon, benn mu def ñeenti baaraan. am ku sob ba bëgg dee comme man, laajte ko ne ko suñ gisul weer wi nag, su weeri feeñul nag yonent bi nag kon ngeen mottali. moo tax la tasalu an ashya'in in tubda lakum tasukum. am na yoo xam ne dee su ko laaj. kon kooku moom itam tooñ nañ. léegi la ñuy woor 30 jours, ndax 30 weeru koor bi moom ni moo gisee ren nii dafa métti trop, wala dafa nar a métti. kon loolu moo tax alquran ne ayyaama maadudaat, fan yu tuuti la. képp koo xam ne da ngaa feebar ci weeru koor wala ngay tukki, may neen la nga dagg su weeru koor di passé nga fay ko. waaye nag ku wóor ci weeru koor moo gën. boo doon tukki bu nekkee mën nga ko, wala sa feebar bi méttul lool, nga woor ci moo gën. ndax mbokk yi woor ci weeru koor moo gën woor ci weer wu dul weeru koor lu mat fanweeri fan moo ko gën. boo doon woor fanweeri fan ci lu dul weeru koor, woor benn fan ci weeru koor moo ko gën. mbokk yi kon weeru koor moo ngi noonu. weeru koor nag dafa nekk loo xamante ni dafa am ay shurut, ay sart yi nga xamante ni mooy waral koor. nit ki woor war na nekk jullit, war na am xel, waaye nekkul koo xamante ni dafa wéradi. war na man mukallaf, ginnaaw mukallaf war na nekk ak taklif, koo xam ne mooy ni mu ko waxee léegi, mooy ku ñu toggu jëf. xam nga nit mën na am fanweeri at tamit te àndul ak xelam, kon ko togguñu ko jëf. ak tamit al itaqa, nit kii woor war na man am kattan. xam nga kenn l'islam yuridu llahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. yàlla nee na alquran nee na yàlla daf leen bëggal yomb, pas maanaam lu jafe. kenn waxul na la nga feebar di woor, wala yow koor gi maanaam tàng na tàng goo xam ne yow wóor na la soo wooree sa ñàkk bakkan xañ na si ngay woor. non al itaqa. ak tamit as-siha mooy wér, am santé. ak tamit fi ngay nekk nga dëkk fa, sax fa, kooku tamit sarta la ci koor. mbokk yi weeru koor a ngi noonu. nañu xam ne ñoo ngi ci weeru tedd, weeru màgg, muy shahru ramadan, mooy sa weeru koor la, weeru naafila la, weeru jàng alquran la, weeru goreel nit ci safara la,
weeru saraxe la weer la boo xamante ni dañ cee ubbi buntu aljana yi weer la boo xamante ni dañ cee ful ay jëf ku ci jëf benn ñi fulal la ko weer la boo xamante ni dañ see nangu ñaan weer la boo xamante ni yàlla da cay jéggale ay bàkkaar da ci yëkkati ay daraja ndax sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci xadis ne al amalu sab'a jëf yi fa yàlla al amalu indallah sab'a jëf yi fa yàlla juróom-ñaar la amalaani mujibaani wa amalaani bi amsalihima wa amalun bi ashrati amsalih wa amalun bi 700 diaf wa amalun la yaxlamu sawabahu illa allah mbokki sama turnoor sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci xadis ne nee na jëf yi ci yàlla juróom-ñaar la mu ne ñaari mujibaani ñaari dafay waral mooy lan mooy al imaanu wal kufru al imaanu mbokk yi gëm yàlla day waral lan day waral aljanna kufru nag day waral safara mujibun ila naar kon loolu mooy amalaani mujibaani al imaanu yujibul janna al gëm yàlla di jaamu yàlla dafay waral aljanna wii di yàlla dafay waral ak safara mu ne wa amalaani bi amsalihima mu ne nag yeneen ñaar yi nga xamante ni mooy boo ko defee daal li nga def lañ lay fay mooy koo xamante ne da ngaa def benn ñaawteef benn bàkkaar boo ko defee benn bàkkaar kese lañ lay fay mu ne beneen bi nag mooy lan mooy koo xamante ne dafa amoon yéene def lu baax mais deful ko dañ ko bindal tiyaaba dafa amoon na yéene def lu baax mais deful ko amoon nga yéene koor mais wooroo ko dañ lay bindal tiyaabo lu baax wa amalun bi ashrati amsalihi mu ne loo xamante ne boo ko defee dañ la koy fulal fukki yoon mooy lan mooy nit ki def benn mbaax moo xam nit ki dafa jël koo xamante ni da koo fekkoon ci ay xat-xat mu xettali ko ci loolu boo ko defee benn yàlla dala koy fulal fukki yoon muy nag wa amalun bi 700 diaf am na nag jëf joo xam ne boo ko defee moom yàlla dala koy fulal juróom-ñaari téeméeri yoon loolu mooy lan mooy al infaqu fi sabilillah mooy dundal dépassé wu ci yoonu yàlla ko boo ko defee yàlla dala koy fulal juróom-ñaari téeméeri yoon wa amalun la yaalamu sawabahu illa allah am na nag jëf joo xamante ne boo ko defee moom ci weeru koor am na jëf joo xam ne boo ko defee kenn xamul yool ba lu dul yàlla am na jëf joo xam ne boo ko defee kenn xamul yool ba ku dul yàlla loolu mooy lan loolu nee nañ mooy koor daal mooy jëf joo xam ne boo ko defee kenn xamul yool ba ku dul yàlla yàlla kese dong moo xam yool bi loolu nag xadis bi ñu koy wax mooy xadisu abi hurayra bi waxoon ne yàlla dafa wax ci xadisul qudsi ne kullu amal ibni aadama lahu illa siyam mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne doomu aadama bi lépp lu mu def ñeel na ko illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bi wa siyaamu junna wa ida kaana yawmu sawmu ahadikum fala yarfath wala yasqab fa in saabahu ahadun aw qaatala falyaqul inni mru'un saa'im walladi nafsu muhammad biyadi la ghuluf fami saa'im atyabu inda allah min rihil misk li saa'imi farxataani yafrahuhuma ida aftara farxun wa ida laqiya rabbahu farxun bi sawmi mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci xadis ne jëf yëpp ñeel na doomu aadama illa siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bi loolu nag nee nañ bokk na ci maana fa innahu lii mooy ne koor jaamoo nañ ko kenn ku nekk ba mu des yàlla koor jaamoo nañ ko ba mu des ku dul yàlla wa ana ajzi bi mooy koor jaamoo nañ ko képp ku dul yàlla mooy lan koor man yàlla kese maa koy fay koor man yàlla képp dong maa koy fay yonent bi nee na kenn ci yéen bu wooree bu mu wax waxi caaxaan bu mu nekk di dam bu mu nekk di lidu na damay dàq koor te bu la nit ñëwee bëgg la andil problème ne ko man de mbokk mi
sëñ bi man dama woor man taluma xuloo de déedéet man taluma xuloo dama woor yonent bi nee na wala yàlla nee na wallahi maa ngi waat ci bakkanu Muhammad te yàlla lim bind yëpp Muhammad la ci gën a bëgg kon su waatee ci bakkanam kon wax na lu rëy mu ne waat naa ci bakkanu Muhammad nee na xeetu gémmañu ku woor moo gënal yàlla xeetu parfum boobu ñuy tuddee misk ndax ku woor de da nga am ñaari mbégte ban mooy boo dogee loolu nag tiisi ak mbayan ñoo ko moom boo dogee ak saaxo yi boo dogee da ngay kontaan boo tiimee glace gi nga tiim café gi ak nen yi omelette bi boo ko tiimee macha allah boo ko tiimee da ngay kontaanee noonu loolu benn kontaan la te loolu nag bu ndaw la nag waaye nag wa ida laqiya rabba boo dajee sa borom suur boobu moom da nga am kontaante boo xamante ni kenn du xam nu mu toll kon nag mbokk yi ñu yemale foofu suñu waxtaanu beneen yoon incha allah koor daal moo ngi noonu am na ay surut wax nañ ko ay ponki koor nag mooy nit ki buy woor war na yéene ñi waroon a njëkkee loolu nag yéene koor ponk la ci ak al imsaaku jàpp bàyyi lekk ak naan bàyyi sëy ak sa soxna ak kudu sa soxna loolu ay ponk la ci koor mbokk yi ñu taxawal ko foofu ba beneen yoon hada wa billahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yéen a ngi àndoon ak seen mbokk Mouhamadou Bachir Saïd Darame wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh